من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi amaat mbégte di ànd ak yéen ci liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di jëwriñu kër Serigne Salihu Khadim Rasoul di woote ci daaram ji nga xam ne moo di Lagan at mu jot muy di ngóobum saaño moo xam ne baaxoo nañ ko fa di ko fa amal ci teewaayu nag jëwriñ ji nga xam ne moo tànn daaray Lagan def ko muy daaraam ci ndigalul Serigne Salihu di Alhaji Samuel Sarr samedi le 2 décembre ñu woote ko mu déparé Ndakaaru ànd ak ay xaritam ñëw Lagan ginnaaw bu mu ñëwee mu jaar ci barab bu tedd bi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké joxoon na ko ci ndigal mu ànd kook moom di ko liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala te moo di néegub yàlla ngeen gis ko noonu muy jumaa ju mucc ayib ñu ubbi woon ko waxtu wi daaw 2022 ginnaaw boo xam ne Serigne Touba Cheikh Salihu Mbacké ci biir daara ji def na fi jàkk joo xamante ne bii ci la donga yi daan jaamoo seen borom subhanahu wa taala ci waxtu yu juróom mu ñëw yeesal ko ci penc mi nag ginnaaw ba mu ziaree symbole bu mag boobu la daal di takk ak laxasaayam nag ànd ak ay xaritam dëkkmal nag fi nga xamante ne bii moo di liggéeyu tool yi.
ba mu ci liggéeyee nag ba ñaq wi dar ko lool nag mu jógee ca tool yi nag ngeen daal di daje nag ak jëwriñ yi nga xamante ne bii ñoo ngi ci tool bi ngeen gis saañu si ni mu baree waaye xool itam donga yi pas-pas bi nga xam ne suñu borom jox na leen ko muy ndaw ñi ak jigéen ñi ñu góob ko muy ay tool yu yaatoo waaye lu ci ëpp ñu lippi ko ci ay bopp yanu ko indi jaagal ko sëriñ bi muy jaag bu mag a mag a mag te lu du benn jaag muy ñaari jaag yoo xamante ni benn bu ci nekk war naa yaatoo 10 mètre waaye am na lu mat juróom benn 10 mètre waaye am na taxawaayu 2 mètre ci kaw loolu day tegtale ne kon liggéey bu am solo la ki ko jiite woon di Ibrahima Khalil Lo ñu gën ko min ci sëñ Khalil Lo ci daaray Lagan noonu rek la ñuy wéy ànd ak yéen ak suñu caméraman El Hadji Fallou Ndiaye sëriñ Cheikh Amar ne ci wàllu micro bi mu jël ay réaction ci biir tool bi pas-pas bi nga xam ne dongo yi amee nañ ko ak barab yu wuute yi nga xam ne jóge nañ fi loolu itam lépp ànd rek ci sàkku ngërëmul Serigne Touba Khadim Rasoul ji mu wax ne waqdi hawaïja allazina daamu fi xidmati wa hablahum ma raamu ñaari baat na nga def na nga tudd man sëñ Mbacke Fall foo bàyyi ko Mbour laa bàyyi ko Mbour waaw maa ñëw Lagan waaw dina ñëwoon Lagan waaw moo gisee liggéey bi waaye sant rek sant bu wér waaw taw feexe na lool de ak sëñ Tuubaa waaw ñëpp a ngi fooy alhamdulilah jërëjëf waay sa baay Moustapha Thiaw Mbour laa jógee na ngay sant alhamdulilah jaajëf ñu ngi sant bu baax yéen suñuy jëwriñ waaw ca biir waaw des na ca biir tuuti rek alhamdulilah man ñu ko bàyyi Diouf waaw ñu ko bàyyi fukuru ndaw de foo bàyyi ko man Fatick Fatick nga jóge waaw da nga ñëw Lagan waaw Lagan waaw barkeelu Maam Saliou Mbacke liggéeyal sëñ Bamba yaay wax ci liggéey bi rek sant yàlla gën a jëm kanam sëñ Cheikh yàlla na fi yàgg rek te wër barke borom Touba yàlla na ko fi yàlla yàggal lool buñ sëñ Saliou doon wax ñoo ngi koy gis ci moom bu wër waaw ñun sëñ Saliou bu mu demee xawoon na jaaxle waaye gis nañ xam nañ ne dëgg la bàyyi nañu fi ku jar a bàyyi ñu sëñ Cheikh fi yàgg te wër boy ka yow nga yanu woyof na de noo tudd yow Déthié Diouf Déthié Diouf Déthié foo jógee yow man Bambey laa jógee Bambey séeréer waaw waaw Déthié li nga yanu woyof na de gis nga de sori na de trop wala wut si Lagan yow man njëriñ rek laa wut si siñ bi laa liggéey si waaw siñ bi moo ma fi indi moo gisee liggéey liggéey bi normal na jaar na yoon waaw sëñ Cheikh kay jàmbaar la de ñaan bi moom ku fi ñëw daal di nga gis sa njëriñu bopp di nga ko gis incha allah waaw ñëpp laay fasaale yàlla nañu yàlla may tawfiix ak taysiir rek Baye Ngom foo jógee Bambey séeréer waaw naka Bambey naka liggéey bi gis nga si ñu si ko am di ceeb bi am rek di tàqale rek waaw nga ngee dellu Bambey man incha allah bu liggéey bi jeexee liggéey sëñ Tuubaa rek billaahi Adlo foo bàyyi ko Touba Seexu nga liggéey sëñ Tuubaa jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatulah soxna Aïda Tomb Serigne Saliou waaw Mbour lañ jóge ñëpp a ngi nuyoo ñëpp waaw ñun ñooy Serigne Saliou suñu waay la waaw kenn mënuñu wax sant Serigne bi rek man Mami Mbaye laa tudd dëkk Mbour waaw soxna si Baye Serigne Gueye waaw liggéey rek sëñ bi ñu ngi liggéey Serigne Touba liggéey talibé yi ñun ñooy yeesal Touba Njaareem bu Mbour waaw ñun ñoo ko yeesal ñun ñi ci daayira ba lañu bokk
di liggéeyal Serigne Touba ba jeex rek macha allah yal na ngeen fi yàgg rek yal rajo yeeg télé bi yàgg jëwriñ waaw Baye Moussa waaw waaw Baye Moussa Ndiaye waaw Baye Moussa Ndiaye man Malick Malick Moussa Seck foo bàyyi ko Mbacke Mbacke nga jógee waaw dem ci Mbacke Santhie waaw ñëw fii loo si biir la rek ah liggéeyal sëñ bi rek Badou waaw Badou ñëw rek fi nekk liggéeyal sëñ waaw moo ñu fi bàyyi de Seynabou Diaw seen bi yow foo jógee Kër Bakka Diaw Kër Bakka Diaw Kër Bakka Diaw ah Bakka Diaw fan la def côté Sogone kon Sogo waaw foofu mu jógee ba fii waaw di liggéeyal sëñ bi rek waaw boo wut si fii bëgg am rek waaw liggéey Sëñ Tuubaa waaw loolu teewut rek gis ngeen ne ku mel ne Samuel nga xamante ne bii pas-pasam lépp ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul la ko jëmee di jëwriñu tool yi mu dem ci dal yi rawatina njabootuk Sëriñ Xisa Jenn nga xamante ne bii Sëriñ Yuusu mi nga xam ne moo lañ fa nekkal ne ci buntu ba waaye siyaarante ak ñoom maslante ak ñoom joxante ñoom ay kàddu yu am solo. kóotu si ñu ko fekk nee ñu liggéey bi nag moom ndigal lañ ñu koy def waaye mbokk yi fi daje rek maanaam jaroon na def jar na def ko ndax démb ñun ñëpp bokk yenn bokk teewlu fii lépp man jëwriñ itam ñëpp a ngi fi suñu naar mi loolu suñu naar la bu sëñ bi dañ ko tudd Abdourahmane mais tam moom xam naa ngeen waaw daanaka daal lépp daal génnul sëriñ bi néeg yi nekkoon lagan bi ñu koy aj néegi kaskar yi suñu baara jëm la suñu sari la ko joxoon moom yàgg nañu fi yëngu ñu fi itam daanaka wéttali ko Cheikh Issa moo tax suñ moom buy woote tool bi ñi fi gën a jege ñoom la war a njëkk a woo rawatina nag ñi fi gën a jege ba noppi seen maam nekkoon lépp sëriñ waaye nag ñu leen suñ bi jiitale ci woote bi tam jëfe nañ ko ndax ñoo fi jiitu ñoo fi ñëw at mu jot tam noonu lañ ko def moom mi itam day jàpp ci liggéey bi lool neen nekk jëwriñ féetewoo daara ji jàppale dongo yi di leen taxaw maanaam daanaka li muy taxaw ni ci liggéey bi moo gën a tuuti sax ci li mu fi def daanaka dafa sasoo daara ji rek man fu mu toll maa ngi seet la fa war a la fa jaadu sax di xaar sa sëñ waaw loolu nag ngeen ñaanal ko cër boobu suñu borom gën koo dooleel ba mu gën koo mën a taxaw loolu bari nañu ko bëgg te mënuñu ko moom képp ku mu tànnul rek moom mënoo ko liggéey moom mooy tànn waaye bi ñu fa jógee gis ngeen ne dem na ci sëriñ Xaadim mi nga xam ne mooy taawu sëriñ Seex mu sëriñ Saalihu yàlla na ko yàlla may fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram taxawaayam bu rafet ci tool bi. xam nañ fu ñu lu ñu am yëpp lu ñu am yëpp lu ñu am yëpp laa lu ñu am yëpp laa sëñ bi la te loolu laay wax nit yi dañuy toog ay tubaab ñëw sama bureau gis photo sëriñ bi waa kii kan ma ne ko gis nga chemise bi nga sol moo ci ne waaw ma ne ko gis nga man chemise bi ma sol ak costume bi ma sol waaw kii moo ma defar ba ma sol donc ñun xam nañ dañoo xam suñu bopp te yéen rek doy ngeen demuñu feneen xamuñu keneen loolu rek loolu rek léegi nag su ma demee ba sama taaw bu góor bi nga xam ne sëñ bi laa ko tuddee day toog di la laajte te xamul day toog moom day am na numéro bu ñu amul dañ see sant rek di sa dolli sant cant la de cant bu rëy la alhamdulilah loolu moom ndegam am nga jëwriñ ji loolu
wana yoon moom fas yéene ko bañ a wàcc rek yoon jaar moom yaa ngi ci teg sa bët damay naan xëy na ba nga xàmmee gud kon nga jëloon teg sa bët ba ni nga xam fexeel ba raw moom li muy ñaan it mooy nga gën ko fexeel ba jëfloo ko gëne waaw te jëf rek ko koy may la jëf pas-pas rek fexeel ba daal moom maanaam lu ñu yëg ci moom buñ la gisee mu ne ni loolu asaka ji la boo góorgóorlu noonu suñu borom dañ lay dimbali te nga bañ a gis sa bopp ci fenn ci lenn rek moom nee suñu borom musal lépp loolu gis loo sa bopp rek nga bañ ndeysaan depuis màggal bi laa laajte kan mooy taw sëñ Cheikh ndeysaan dama sëñ Xaadim waaye moom duy nekk Touba moom si daaraam ndeysaan waaw tey daal kontaan naa trop ndeysaan alhamdulilah lu ma yéem de si kàddu yi nga wax léegi moom la ko sëñ Cheikh wax sànq même wax moo tax ma ne même kàddu la ko wax moom la kàddu la wax même chose sant yàlla rek alhamdulilah ñun daal ñu ngi lay sant daal ñun daal dañuy sant Serigne Saliou Mbacké bu baax li may wax nit yi rek moo ñu xam ne ñun ñooy kan ak na nga ñu defaree comme yow da ngay comme noo leen ko waxee rek di sant te Serigne Cheikh bu baax di leen sant parce que da ngeen baax rek pour xajal ñu si liggéey bi parce que liggéey sax mënoon ngeen ko defal seen bopp mais da ngeen baax rek nag suñuy dégg si ay dégg yaay jiitu ñëpp balaa ba jeudi sax yaa ngi woon fi tàmbali te xal kom nga jóge yéen ñëpp daju koy dettale yéen ñëpp daju koy dettale daal ñu ngi di sant bu baax moo tax suñu wërëf la comme ni ko waxee rek jaxasoo bi amul woon te yaa ngi suñu xol kii nag sama doom depuis daaw ndeysaan màggal mi wax ni moom day bëgg na laa xam ndeysaan dëgg def nag yàlla def sëñ bi muy tey dëgg te ñun suñu cofeel ak suñu en tout cas yu bëri daal si yow daal yëg nañ ko daal moo tax ñu ngi lay sant bu baax alhamdulilah ñoo xam ndax moom dañ naan baax am na solo waaye baax sax si moo jafe nag wallaahi moom nag kon day mel nii mooy wane ni baax nga sax nga ci loolu lay firndeel rek loolu nag yàlla bu ci yaakaar tas rek bootuk Serigne Aliou Seck Wanaar waaye ñu ràññi ci Serigne Babacar Seck mu Serigne Bassirou Seck mu Serigne Aliou Seck Wanaar ak waa Saloum gépp ñoom ay taxawaay yu am solo yoo xam ne taxaw nañ ko ci ak bokk yi nga xam ne ñu ngi ci terrain bi yëpp ku mel ne Alhaji Gille Touré Touba RTS ànd ko ak daayira bi nga xamante ni mooy daayira bu mag boobu di fédération boo xam ne kenn mënu koo gis ndax ne ci waar wi rek di nëbbu boppam di liggéeyal yàlla muy liggéey bu am solo loolu nag ci la ñu ànd ak suñuy caméraman Serigne Fallou Ndiaye Touba Info waaye mu ànd ak Serigne Cheikh Amar bu ICAP FM seen mbokk taalibe Fallou Galass bi kon dañuy ànd ak yéen ci liggéey bi rek ngeen xool lépp li nga xamante ni bii murit yi doon nañ ko amal foofu ci diggante samedi ji ak dimanche ji mu di ngóobum saaño moomu nga xamante ni bii ñu ngi ko góobe ci daaray Lagan nekk ci ginnaaw Mbulkayal digganteem ak Gossas muy tool yu am solo. sant yàlla sant sëñ Saliou Mbacké sant sëñ Cheikh at bi moom tool bi nangu na lool dugub bi bari na te nit yi bari nañu ñu ngi sant mbooloo bi fi teew yëpp jóge fu nekk ci Sénégal pour jàpp si liggéey bi jàpp si liggéey bi sëñ Saliou Mbacké di dimbale seen bopp dimbale ñu dëgg la amoon nañ yaakaar sax ñun jëwriñ ñi ne liggéey bi dina dem ba lundi
wante yaakaar naa ne jëwriñ yi jëwriñ yi liggéey yi gis nañ ko dem nañ wër ne liggéey bi daal nit yi daal def nañ si lu am jéego ñu si sant bu baax sëñ Cheikh Saliou nga xam ne daf ñu boole si liggéey bi jëwriñ yi nga xam ne dañoo jàpp si liggéey bi muy jëwriñ ñi nekk si biir daara bi ak jëwriñ ñu nekk si biir àll bi yëpp indi mbooloo bi ak organiser mbooloo bi ñun daal at bi daal yéem nañ parce que tool bi nu mu day ak liggéey bi niñ ko organiser ba niñ ko tuddee efficience ak efficacité moo tax tey ñu mën a santati sëñ Saliou Mbacké waaw ñoom seen bopp la ñuy dimbale sax parce que sama ay wëlëre lañu ñii si politique ñii si amee ay mbokk lañu ñii sama ay doom lañu sama doom bi jógee Londres ba fii pour ne parce que dafa war a bokk si Lagan waaw Lagan day moo ko fi indi te moo ko fi bàyyi sax wante sama wëlëre yi ñi politique laa seq ak ñoom ñi liggéey laa seq ak ñoom ñëpp daal teew nañu pour jàpp si liggéey bi wante koo gis rek mu ñëw jàpp si liggéey bi rek xamal ne day dimbale boppam parce que man mii xam naa lan la mu sëñ Saliou defal nga ba may tàmbali di laal cof Lagan trente mille hectares yi ñu am Xelcom rek doy na abondance alimentaire autosuffisance mooy ñi xamul Serigne Saliou abondance nag ñi xam Serigne Saliou maanaam dinañ béy ba mu ëpp sax ñuy mën a di jox yeneen dëkk yi ndaw yi di si liggéey parce que ndaw yi soo xoolee tey yu si bëri ñoom ñoo ñëw jàpp si liggéey te Xelcom lañ jóge de duñu tàyyi duñu sonn pour liggéeyal sëñ bi donc loolu moom dañu ne rek nañ ñu ci roy ci suñu sëriñ dinañ gis ne waxuñu autosuffisance abondance la ñuy wax santati sëriñ Saliou Mbacké santati sëñ Cheikh Saliou Mbacké di sant nag ñëpp ñu fiy teew ñu leen sant bu baax xam leen ne liggéey du man la ñuy liggéeyal de seen bopp la ñuy liggéeyal du sëñ bi la ñuy liggéeyal de dañoo parce que sëñ bi mënoon na ko sax defal boppam sëñ bi daf ñu dimbale pour ñu ko liggéeyal ñu ma tax ñu koy sant di leen gërëm ñun ñëpp